jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. maa ngi nuyu di leen ziar seen frère Cheikh Anne voilà dama bëgg a ñëw wax si jëmm ji di Abdou Karim Gueye muy jëmm ju baax jëmm ju xeexal Sénégal jëmm ju def lépp pour Sénégal noppaliku nag moom yombut man vidéo yi sax damay bëgg a bàyyi noppaliku dallu affaire yooyu mais da ngay xam ne dafa am responsabilité bu nekk bu tegu suñu ndodd yi ñun moo tax ñun ñëpp tey dañoo war a gën a taxaw vidéo yi ak d'annonce yi ñu doon def maanaam ñun ñëpp dañoo war a képp koo xam ne da nga daan xeex pour projet bi taxaw xamal ne yaa ngi soog a am liggéey yaa ngi soog a am sas Abdou Karim Gueye noonu la amee moom it aw sas bu ne si kanamam parce que ñoom le président Ousmane Sonko président Diomaye yàlla na leen yàlla jàppale si kaw sénégalais yi jàpp si ba ñu yegg fa nga xam ne fa lañ bëgg a yóbbu projet bi échec bu muy wax nag yàlla bu mu am bu amee moom Abdou Karim am na si responsabilité bu rëy man mii am naa si responsabilité bu rëy ak képp koo xam ne daan nga wax parce que boo xoolee commentaire yi da ngay gis képp kuy wax kat rek wala nga def vidéo commentaire yi dañuy ñëw naan la ah man de yaa ma dugal Pastef man de yaa tax ma xam Ousmane Sonko léegi le président Ousmane Sonko ba muy commencé 2013 xaw ma 2014 ay quelques personnes ñoo ko toppoon muy wax ñun ñuy jël message yi di ko jàllale si askan bi ba message bi dem ba dugg si stade yeeg hôpital yeeg fépp partout di ko suivre léegi nag tey Abdou Karim li mu war a xam mooy képp ku si moom si boobu ñaari nit a ko daan topp de wala ñetti nit waaye am na ñu bëri ñoo xam ne yow Abdou Karim yaa leen dugal si projet bii yaa leen def ay taalibe Sonko comme ni nga koy waxee léegi nag am na ñu si seen bakkan rot am na ñu xam ne xeex nañ ndax ba dugg kaso am ñu si laago ñooñu responsabilité bi si Sonko am moom nga si am moom laa si am moo tax man bàyyi sax waruma toog dellu ginnaaw waruma ak képp ku mel ne man léegi nag comme li nga wax nga ne ñun ay taalibe Sonko lañ xas le président Ousmane Sonko xas nga ñu baax waaye xas nga ñu la bëgg waaye nag xasoo ñu boo ko jàngatee parce que da nga ñoo tàgg ndax taalibe mooy ku baax ndax taalibe boo doonee taalibe rek am nga yar te boo doonee taalibe doon nga patriotisme mu ngi si yow te baatu patriotisme moom yaakaar naa ne mooy bëgg sa réew te bëgg sa réew bokk na si jaamu yàlla bokk na si li nga xam ne moom la yàlla bëgg kon xasuloo ñu da nga gën a dëggal suñu patriotisme moo tax man du ma dal sa kaw déedéet du ma dal sa kaw waaye ñun ñuy def vidéo dafa am benn lu ñu war a moytu mooy ñu yónnee la ay message wala ay vidéo wala ne la voilà ñii da nga war a wax Sonko moom foo ngeen di ko alerter wala foo ngeen dal si kawam booy Pastef yi voilà bëgguñu ku leen critiquer ku leen critiquer ñu dal si ko sa kaw déedéet boo ñu critiquer ñu si dëkk waaye ñun dañoo mën a xeex parce que dañoo xeex ak Macky Sall ba interdit ko diaspora xeex ak moom ba interdit ko New York gii Macky Sall ba bi muy toog ba muy wàcc ñëwaatu fi loolu mooy suñu xeex boobu nag yow da nga ko daan woote teg ko si dëgg tuddee sa bopp Karim nitu dëgg mais nitu dëgg nag boole si Karim nitu dëgg xam-xam booy waxal si xam-xam démb sa vidéo bi nga def bi ngay wax waxoo si xam-xam parce que débat ba nekkul woon ay Sonko du Serigne Touba Sonko du kii déedéet du Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall maam borom Touba ak ñi fi nekk tey ñoom Sonko daf leen a génne si game politique bi parce que foofu du seen place ñooñu ay kilifa diine lañ le président Ousmane Sonko kilifa politique la waaye nag kilifa diine la parce que si lim ñuy woo diine la même bu si amee ay taalibe comme ni nga koy waxee parce que mënoo tàggale patriotisme ak taalibe parce que am na ñu gëm Sonko tey ba doon taalibeem yow yaa tax ñu doon taalibeem kon yow am nga si pas de responsabilité pour mbir mi mu réussir waxuñ la bul dénoncer nag waaye li ñu war a moytu mooy ñaal da nga war a wax si lii wala war nga wax si lii wala Abdou Karim moo njëkk a def manifester bi ñu falee Sonko buntu Rëbës ñun ñëpp ñooy xeex Ousmane Sarr man sama xarit la Ousmane Sarr xaritu ñëpp la parce que nit ku baax la nit ñu doon xeexee pour yow bi nga nekkee si kaso bi pour ngeen am liberté pour ñu am indépendance noonu la ñuy xeexee pour Ousmane Sarr ñu bàyyi ko léegi nag Ousmane Sarr Macky Sall moo ko tëjoon Macky Sall yoonu Macky Sall bu bon boobu moo bàyyi Ousmane Sarr si ay loi Ousmane Sarr waratul fanaan Rëbës benn fan loolu ñun ñëpp d'accord nañ si man mii wax naa si mais le président Ousmane Sonko ministre maanaam gouvernement bi président Diomaye rek moo si nekk président actuellement ni nga xam ne moom Macky Sall jox na ko dossiers yi génn na dem mais le président Ousmane Sonko lundi bi suba si lay nekk premier ministre am di plein parce que si lay dajeeg Sidiki Kaba ñu weccante lenge yi su boobaa nag le président Ousmane Sonko ministre de la justice ak yeneen ministres yëpp bu ñu commencé liggéey dem seen bureau xool dossiers yi bàyyi booy yi ñu dem xam ne ñii yoon moo leen bàyyi mais voilà Abdou Karim daal moo njëkk attaqué Sonko voilà xam nga dafa am lu ma fàttali sa sortie bii maa ngi fàttaliku buñ masa manifestation bu masaa bëgg a am rek ba ñëpp organisé wu gars yi def seen ndaje kuréel yi ne suba dañuy dem rek suba lundi bi dañuy dem manifester wala mardi bi affaire yooyu yow guddi gi ngay dem foofu noonu
police ñëw jàpp la yaag sa ña nga àndal léegi bu ñu xëyee ñu ne police rempli foofu yëpp ba kenn du mën a def manifester ñu fomm suñu manifestation loolu nag nga war a bàyyi ànd ak dal Abdou Karim ku baax nga jàmbaar nga xeexkat nga waaye dal gi dafa des ndax la Sonko ku baax la yow Sonko def nga ay live invité ko mu ñëw toog yow yaa seede Sonko wan ak baaxam wane ak mbaaxam ba sénégalais yi topp Sonko te ba léegi Sonko wàccegul yoon woonu jox la cër boo xam ne kenn mosu la ko jox si leader politique mais Sonko ku baax la lan moo fi indi Sonko du yàlla du yónni Sonko mos ta wootee ne kaay leen man sëriñ laa ñëll yi gars yi doon takk sax moo leen wax tekki leen ko mais yàlla lim ko defal boo ko nanguwul rek da ngay sonn mais yaa ngi jàkkaarloo di xeex ak ñu bëri connexion booy uti leen connexion yi doy de ngeen xam ne lépp lu ngeen mas a xeex yéen a ngi soog a am xeex man de du ma noppaliku bëggoon naa dem Sénégal mais dama ne damay toog ba affaire yi gars yi dawal quelque temps ba installé wu parce que yàqkat yi nekk suñu kanam suñuy noon parce que boo nee si biti tey boo nekkee New York gi man li ma mën a am si information bu nee Sénégal dootuma ko am sañ-sañ bi ma am fii nii bu ma nee Sénégal du ma ko am parce que bu nee Sénégal damay bëgg dem seet sama ay xarit sama ay njaboot noppaliku dallu moo tax ñu bëri nangu diaspora nangu ñoo dem ba léegi dañoo toog di xaar affaire bi gars yi commencé doxal mais nag du ñu teree nangu nañ ngeen dénoncé mais teg leen ko si dëkk toujours damay tiit man fu mu toll nii ku ñu war a yóbbu dalal xel laa xool sama xel damay tëdd di tiit parce que dama am ay xarit ñu ma xam daan jokkoo ak ñoom ñu ñàkk seen bakkan si xeex bi saa bu ma leen xalaatee damay tiit loolu Abdou Karim yow loolu moo la war a daal bu la loolu dalee rek wallahi di nga ñaan mbir mi réussir xam nga dañoo am benn groupe WhatsApp bu ñu defoon di fa dajale xaalis weer bu nekk 1000 francs diaspora 5000 ñu di ko dénk benn waay bu fa nekkoon ñu koy wooyee patriote nag durant lu mat ñetti at wala ñaari at ëpp na ko parce que dañoo gisoon ne projet bi foofu ñu def ay cotisation bu ñu demee campagne élection ñu mën a financer parti bi comme yi ñuy parti bi di def xaalis bi doon 3 millions 200 waa ji jël ko daw ak moom ñëw Amérique yi te loolu président Ousmane Sonko ko sa yéegoon na ko parce que toog naa ak moom ma ne ko ñun de suñu groupe WhatsApp bi dañoo organiser pour fexe daal ba 2024 ñu fexe jàpp si ñuy financer parti bi affaire yi Sonko ne loolu lu baax la waaye teg leen ko si njub mais kooku damay toog di xalaat ne xaalis boobu am na ñoo xam ne dee nañ xam naa kenn koo xam ne dafa faatu daan na sa cotiser damay xalaat koo xamante ni ñu bëri ñoo xam ñu ngi woon si groupe ba demoon kaso yàgg fa lool te seen xaalis mu ngi si loolu maanaam damay xalaat ne kooku man léegi sama xel day ne si kooku ma ne kooku noonu bu toogee fa mu nekk actuellement ni war na nekk di tiit moo tax mbir mi Abdou Karim billaahi du mbiru ñu ne da ngaa war a attaqué Sonko nga attaqué ko xalaat leen ñi faatu booy xalaat ñi faatu rek di nga dal te di nga teey te di nga moytu te su boobaa yàlla dana la muccal kooku lu mu def noonu maa ngi xalaat ne est-ce que bu tëddee dana nelaw dañoo dem ba fi ñu soxlaa xaalis bi ñu laaj ñu di ko laaj mu ñu jox ay daadaa fekk boobu jël na xaalis bi dem si Nicaragua am nañ yaakaar ne dana ko delloo mais xoolal man du may xalaat moom xaalis bi mu yóbbu de ñi si faatu lay xalaat te daan fa cotiser seen 1000 francs ku cotiser wul ñu génne lu groupe bi duñ la may dara lu yéeme. man génn naa fi ne ministre yi képp koo xam ne dañ laa fal ñu am suñuy doléance wax la ko nga di ñu tànqam lu maanaam dañuy ignorer dañ lay dénoncer parce que comme man ak keneen ñun ñëpp am nañ seen i ministre seen i numéro ñi ñu fal gouvernement bi yëpp moo xam ko bokk Pastef ak ko bokkul Pastef mais mbiru Sénégal la buñ demee ba fal leen pour ñu jege ñu la waaye buñ ñu jegewul nag duñ dem di woo benn El Malick Ndiaye naan ko ñun de jege woo ñu rek ñoo sori parce que Pastef nga bokk déedéet dañ koy wax si kaw parce que gouvernement bi am na lu bari si kaw la koy jotee gis ko waaye teg ko si xam-xam ak dëgg bu nekkee da nga am sa projet demal si ministère yi nga déposé ko fa ministre bi recevoir la parce que loolu lañ ko fa tegee bu la recevoir jël say dossier xool ko parce que gis nga gouvernement bi jógee ko Macky Sall lettre sax boo ko mësaa bind bëgg mu jot si directement da ngay xool safooram neexal ko loolu moo amoon Sénégal boo bëggee gis président assemblée nationale wala nga bëgg a def ay da ngay gis ministre wala ku ko jege neexal ko pour ñu mën la recevoir lii nag ñii dañuy def comme ni système américain da ngay bind sa demande même président boo ko bindee lettre day jaar si yoon ba mu jot si tontu la léegi nag yooyu képp ku si jalgati parce que ñoom le président Ousmane Sonko mënuñ gis lépp ñun amuñu complexe kenn dara rëy suñu bët waaye nag lépp lu ñuy dénoncé buñ ñu wooyee danañ ko teg si lu wóor toog nag taal sa caméra wax lu la neex loolu moom jeex na booy dénoncé yi dina nekk loo xam ne dëgg la nga xam ne buñ la wooyee di nga mën a teg ay argument mais toog rek saaga ñu naan ñu ay li te Ousmane Sonko nit ku baax la Ousmane Sonko bëri na ñu ñuy topp si réew mi Sonko leen gën Sonko yelloon na yor taalibe am na ñu ko gëm nag comme taalibe comme ni nga ko waxee noonu gaa taalibe mooy patriotisme mooy patriote ñii nekk si réew mi di tappale te ñu leen di wooyee ay kilifa kenn xamu nu mu toll te ñu xam ne ñi dañuy tappale léegi booy ak ñëpp Sonko dafa taal xel yi ba ñooñu comprendre loolu si le président Ousmane Sonko mais loolu nangul leen ko mais lan mooy débat wu dem toog mais Sonko dafa sax dimbale sëriñ si parce que dafa leen ne da leen écarté si game politique bi nga xam ne diabolisation lu tax demul si kër sëriñ si non du demee noonu de Sonko bu fay dem du caméra du ko topp bu fa Diomaye doon dem caméra du ko topp parce que duñu ay kilifa politique ñooñu ay kilifa diine la nañ leen bàyyi ñu nekk si diine ji parce que loolu lañ manqué woon
taalibe bu yor say milliards say millions say procès dem dimbale leen loolu yoonu état newu si vraiment ngeen dimbale ñu si côté boobu quoi ay du Alaaji Malick Sonko dafa mas a wax ne man Alaaji Malick laa wala Sëñ Tuubaa laa wala Cheikh Ibra Fall ah gaa nit ku baax la mais yaa ngi tooñ ñu baax Abdou Karim vraiment